bismillah président Macky Sall day lañ ko doon doyee ci fukki at yi la dafa ko de mar di Italie mobile tribune yéene kaay journal bi ne bu dee ñenn ñi nag jàpp nañ ne fukki atam yi la lu baax la ñenn ñi nag jàpp nañ ne fukki atam yi la saful yàpp saful jë waaye leen daal xam naa ni mën nañ ko caatiyee mooy Macky Sall njaay mi naxaata rek la marchandise bi yëpp ci naxaata la ko la parce que nag lam fi waxee woon ne danañ ko fi dindi te Abdoulaye Wade tegoon ko fi day ci lu bon Macky Sall dindi wu ci dara ba dara booloo jeex laa la wax te du Macky Sall moo ne woon juróom-ñaari atam yi dana laal li ñaar ya waaw furaas daal di xideen defu ko Macky Sall dane woon juróom ca la fa seenee teg nag kon nguuram gi bokk na ca dindi fi kumba am ndey kumba amul ndey gi am ci dund gi injustice sociale wàllum koom-koom gi yoonu yokkute dara defu ko démocratie bi la ak jàmm ci réew mi kaaraange gi dara defu ko seetlu gi daal mooy lam doon xasee Abdoulaye Wade moo Macky Sall ma nga parce que jël nag wàllum justice fii di leen ruux instrumentalisation de la justice waaw tey la fi gën a nekk laa la wax wàllum transhumance gi gars yi nga xam ne fu tooy ñu tak tey la fi gën a nekk jël alalu askan wi nekkoon di ko caxat-caxatee tey la fi gën a nekk clientélisme politique ku far ci yow kooko ak jël njabootam gi la moom Macky Sall dugal ca biir nguur ga tey la fi gën a nekk jël les moyens de l'état alalu askan wi la di ko tey la fi gën a nekk Macky Sall mi ne woon la patrie au-dessus du parti dara amu ci ñaari atu yàllaa ngi ni lée daal di koy dese ci nguur gi waaw Macky Sall moo ne woon ay tabax ak ay tali loolu tax koo jóg defaraat jikkoy état de droit furaas tey la gën a bon troisième mandat baa ngi ni lée waxu ci dara lu leer nii wii nii non te moo ni Macky Sall day amoon na ab yoon ngir lijjante loolee waaye defu ko njàqare tiis gaa ngi nii dugg ci biir nit ñi coowal politique ak wàllum justice gi nga xam ne xaw naa tukkil àdduna Sénégal ñaata bakkan a fi bari na le vrai journal ne Macky Sall de fukki atu yàllaam yi la waaw tey ma wax la fukki yi nga xam ne dafa am ndam ak fukki yi nga xam ne kon dañ faa daanu indépendance de la justice gi la Macky Sall dafa daanu mal gouvernance administration bi nga xam ne kon da koo politiser emploi des jeunes Macky dafa daanu démocratie bi daa dellu ginnaaw wàllu njàngame njàngale mi la Macky dafa daanu patriotisme économique bi la na ko rey secteur du transport Macky dafa daanu cool suuf litige foncier Macky dafa daanu politique industrielle bi la Macky defu fa dara fukki yi nga xam ne ne dafa am ndam day infrastructure tali kenn du ko lekk wàllum essor am na ca ndam gis nañ pétrole ak gaz waaye dara leeragu fa diplomatie ak suñu dëkkandoo yi la Macky dafa am ndam jam ñaa joge Macky jël coupe ba la tenue du budget am na fa ndam wàllum cet-cetal gi la am na fa ndam corona gi la am na fa ndam njëgu dund gi la am na fa ndam loolu moom lu ñu war a xoolaat critique yéene kaa ne pont Foundiougne ba day am na fa ndam dundalaat na Sine Saloum yéene kaa gi ne en tout cas Macky Sall dekkalaat na Nelson Mandela de waaw Macky Sall Nelson Mandela la tuddee kon pont Foundiougne Le Quotidien yéene kaa ne waaye gis nga nag fitna gi ci wàllum politique waaw waa Benno Bokk Yaakaar day Ousmane Sonko lañ dem bët day Abdou Fall waaw nee na Ousmane Sonko soxlawul ñuy rey junni nit ngir doon président te jamono jooje Serigne Assane Mbacké waaw daal dinay bàyyi parti démocratique sénégalais dem na Pastef jaañ si mbeng day yéene kaay ma jamal jàngi nee na ginnaaw nag bam ñàkkee élection locale yi waaw songaat na ti waa woon de bëgg a gañe kay la de Barthélémy Dias kamu gañe day di Abdoulaye Diouf Sarr réew mi quotidien nee na ñoom ñaar daje nañu joxante nañu loxo loolu yoon le quotidien yéene kaay ne waaye ndorteelu signature yi ci wàllum parrainage geeg élection député yi waaw xëccoo bee ngi mel ni tulleeg ma le laa la wax laas ne président Macky Sall day waaw organisé na ab ndëpp de ci week-end bi ca Fatick waaw daje na ak waa APR Benno Bokk Yaakaar xamal na leen carrément ne leen ay liste parallèle day élection locale yële santaane wu ma ko te def ngeen waaye boobee nag yéen da ngeen doon wutal seen bopp waaye élection député yi lée man la Macky Sall man la ñuy wutal li ma bëgg nag mooy fii ci Fatick gi pourcentage bu rëy laa fi bëgg 24 heures yéene kaa ne de Macky Sall kay xamal na waa Sine googe ne leen 80% 90% laa fi bëgg Siré président mouvement politique góorgóorlu yi lée nee na ñoom dañuy dem ci élection député yi de waaw alerte yéene kaa ne opposition bi day kattana ma ngay wàññeeku de ngir cohabitation dëkkandoo ak Macky Sall mi lée parce que xoolal wàllum parrainage bi coowal Adji Sarr contrôle judiciaire mais li doy na waar li doy waar kay Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly mi doon lancé mouvement moo ko wax nee na ñeenti weer ba mu desee ci élection yi lée am na ci ay opposants yoo xam ne day Macky Sall ñeenti milliards la leen jox la ilaha illallah Cheikh Abdou day yemu ca parce que nee na man bokkuma ak ñu ñuy jënd ci côté askan wi laa bokk te élection député yi lée danañ ca dem sur quotidien élection législative bu 31 juillet yooyee la waaw xeex bu miti moo nar a am laa la wax professeur Mamadou Diouf jàngalekat la ca Amérique nee na lii may gis ni lée dundu mbaa dee une question de vie ou de mort muy nguur gi muy opposition bi laa la wax professeur Diouf ne te ñett ngi nii ma bëgg lu ko lima gis nga problème mu troisième mandat résultat yi nga xam ne moo génn nag ci élection locale yii mais wane na ne nit ñi duñ ci d'accord laa la wax troisième mandat du fi am ñaareel ba mooy Macky Sall campagne na ba campagne bi jeex waxul ne dafay dindi poste premier ministre ba mu gagné la ko dindi te gis nga lam ca bëggoon amu ko ñetteel ba mooy opposition bi xam nañ ne mën nañoo gagné Macky Sall ci élection député yi la bu booba ba cohabitation dëkkandoo day am te Macky Sall kon du mën a def kon troisième mandat
laaste ca jamono jooje Cheikh Oumar Anne waaw daal dinay toj nag njum ci mobilisation Abdoulaye Daouda Diallo tamit ca Podor kële teral na fa jigéen ña de ñaar fukki billet Makka ak ñaar fukki machine wal ak ñaar téeméeri million financement téeméeri tonu ceeb way samba laaste le maire Racine Talla day ma ngay reyante ak waa Wakhinane Nimzatt mar di tal centre commercial la fa bëgg a jëm de waa quartier Nimzatt 1 Angle Mousse Bagdad ne du ca dal tey te du ca dal ëllëg laa la wax parce que seen école maternelle boobee askan wa daal nee nañ lañ fa bëgg mooy maternité ak benn collège waaye centre commercial moom duñ ci d'accord tey te duñ ci d'accord ëllëg l'Indépendant yéene kaa ne kaddu yu ñàkk teggin ak raciste yi nga xam ne kon moom la Éric Zemmour candidat ca France yëkkati day Sénégal naqaru nañ ko te xam le nañ ne rek boo sàgganee waajoo jee danañ ko yóbbu fa mbaxane nekkee benn ñañ war a yóbbu fa mbaxane nekkee benn kay waa société civile bi waaw nee nañu mooy police yi li ñu def activiste yi ñaaw na dóor leen torturer leen sànni leen ca àll ba laa la wax cour pénal international rek ak Nations Unies kese l'Observateur ne benn société nationale bu bees buñ fa seenee denk mbalit mi lé ma ngay ñëw de mbir mi nag am na ay risque lool ay risque kay ci match retour bi la Sénégal Égypte waaw gaañaa ngay anticiper na ngir bañ débordement am yéene kaa gi ne en tout cas Sadio Mané ñi ma àndal day war na ñoo def seen kéemtalaay kattan ngir gañ a match bi nag waaw ngir réew mi mën a ànd ak dal dem naa ca lamb ja tribune sox ak Vox Populi waaw ne Eumeu Sène day daanatina Bombardier bii mooy ñaareelu yoon yéene kaa yi deemee jaa gi ne Eumeu Sène day fekk ne nag waa génération 2.0 mooy Modou Lo daa daan Eumeu Sène ñaari yoon Eumeu Sène daan Balla Gaye ñaari yoon Balla Gaye daan Modou Lo ñaari yoon léegi Eumeu nag daan na Bombardier ñaari yoon waa ñii moom kan moo man en tout cas doy na waar de waaye nag lu lamb ji doy waar du gën a doy waar suñu pétrole bi de déedéet parce que suul gaz du ko tere xeeñ te troisième mandat dañ ko fiy tere rek boo paree ma ne la alaaji tëjal